Kewa Diagne gis nga ko maa ngi ni takk seret bi jëm dëkk bële ngay seen ñu koy wax Caaxo Sanfana foofu laa jëm dëkk bële ngay seen fa laa jëm maa ngi ne ci kaw seret laxab gaa ngi ne waaw incha allah ñu ngi leen di bëggee mbaa yéen si jàmm alhamdulilah. allo. waaw. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. allo. allo maa laa dégg. koolekum da Omar Cissé. waaw Kewa Diagne. ma ne kan la Omar Cissé kër Jibel Suun. Omar Cissé kër Galo Cissé. allo. waaw. wala du Omar Cissé. Omar Cissé la waaw. Omar Cissé kër fan nga wax. kër Galo Cissé. alhamdulilahi rabbil alamin wax naa la bu njaab yàggee rek nga war a feeñ. waaw bis dana ñëw da nga soppi Saalum ñëw beneen dëkk de alhamdulilah. waaye déglu waaye Kewa déglu ma déglu ma. yow fii laa la taxaw dala wax nga naa ma Saalum kenn mënu laa soppe tey bis ni ki tey xamaan nga beneen dëkk sant yàlla rek. man sama wax jaru muus waa déglu rek man sama wax jaru muus la. ñëw naa la Omar jaay lépp lu nga am nga tuxu Ndakaaru foo mën a dal moo xam kàttan nu mën a tudd waaye def ko sant yàlla tey ba nga nangoo ba na léegi kër Galo Cissé nga dëkk sant yàlla. waaw déglu rek xam nga ma ne waaye xoolal bu ma fontoo déglu ma. waaw waxal waaw déglu ma kër Galo Cissé. waaw dégg xam nga yow waaw déglu rek kër Jibel Suun sama dëkk la. waaw dégg waaye comme tey yow déglu ma donc déglu ma. waaw maa ngi laa dégg. yow rek la yàq Kewa. waaw dégg man kay maa ngi laa déglu léegi loo jar ma sa waxtaan yow laa déglu waxal. maa ngi Saalum fii yaa ngi fan. kër Jibel Suun. allo. ma ne kër Jibel Suun. nga ne yaa ngi fan nga wax. kër Galo Cissé fii ci Saalum. yaa ngi kër Galo Cissé yow Omar. dëkk bu ñuy wax kër Galo Cissé fii ci Saalum ci commune Latmingué. waaw. ci diggante Caaxo Sanfana. waaw. kër Njang. waaw. kër Mamadou Seck. xanaa ko ci kër côté boobu la nekkee bon. waaw ci kër mooy kër Mamadou Seck. ah moom la. waaw dëkk bi léegi moo da ngaa jaay sa tool sa tuxu si Ndakaaru si dëkk yi dëkk yàlla tere lan mooy dëgg yàlla tere ñu ko jaay na am nañu ko def li waaw ñu ko def man xalaatuma ko du ma ko def ma jaay ma ko man xam nañu ko def laa ñëw dëkk côté ñàgg côté ñàkk am nañu ko def ma ne ku am looy jaay Saalum kay jaay ma ko ah kon yaa nga Saalum nii su ma la déggee fi may waxee yow nii maa ngi Saalum wala du Omar Cissé kër Jibel Suun. waaw Omar Cissé kër Jibel Suun la wax. waaw tey mu ngi kër Galo Cissé. waaw kër Galo Cissé waaw fii ci commune Latmingué. ah foofu nga nekk tey. waaw foofu laa nekkee. ah mbaa lu yomb la. lu yomb la. ah faam ko feebar foofu. ah. ay kañaan. kañaan daaw déedéet waaw Omar déglu rek Omar bu ma jaaxal yàlla kër Galo. waaye déedéet déglu rek man damaa laajte. waaye noonu bu keesoo laajte. Omar. bu ma jaxase dama la laajte ndax faam ko na ma waaw wala déet waaye boo waxee loolu day niru leneen déglu rek ma wax la bu ma jaxase nag bu ma jaxase de dama la wax leer jaxase wu ma ba nga bon de yow Omar Cissé kër Jibel Suun waaw na nga def maa ngi sant sama baay may na nga def laaw na nga def waaw sant sama baay laa def yaa ngi sant sa baay yow waaw wala du Omar Cissé yàlla teg na tuwaay waa déedéet Omar dama am benn xalaat waaw mooy lan yàgg naa ko xalaat di ko wax soo xalaat lu rafet de waaw da ngaa déglu yàgg naa xalaat ko di ko wax waaye mu mel nii waaw dama ko bëgg a yokkaat waaw maanaam waaw Omar da ngaa def ndànk rek man lépp lu ma waa déglu rek waa déglu man sax dama xam ne sa xalaat rafetut Kewa yow sa xalaat rafetut baaxut waaw dama ne waaw amoon naa fi benn xalaat daaw ak daaw jéeg waaw yàlla dogaloon mu andi woon ko waaw xam ñu bëri ne gisoon ne loolu de buñ ko jëfandikoo lu baax lay doon waaw loolu ñu la ko waxoon allo ñan ñoo la waxoon lan wax lay dégg waaw kay léegi nag ma xam leneen loo xam ne dama ko seetlu barki dem ba ma demee Saalum ma gisaat ko waaw ma xamaat beneen xalaat boo xam ne dama ko bëgg a boolante yëpp waaw su ko defee muy loo xam ne buñ ko defee yaakaar naa dana nekk njëriñ ci ñëpp gaw ma ko de waaw da ngaa déglu rek Omar yéen damaa déglu nag waaye lu la njëriñ ci ñëpp mënta ne Kewa li nga wax waaye njëriñ la suñu gën a bari bon laa bëgg wax ndax lépp moo xam naa waaw Kewa yow li nga wax du njëriñ sax ci 1% waxuma la ay 10% yow Kewa yow amoo xalaat bu rafet yow baaxoo sant yàlla Kewa
waaw li nga bëgg yow noonu nga xanaa doon noonu nga xamee. waaw xam nga Omar yow sa problème yow lii mooy yow da ngaa déglu ma pare waa déglu rek. du amul déglu yow li nga bëgg duñ ko nangu yow li nga bëgg ñu kenn Saalum loolu duñ ko nangu ñun Saalum képp ku fi am képp ku bëgg a dem jaay ñu li nga xam te dem bàyyee ñu ko. Omar man Saalum laa. yow doo Saalum yow baax nga. waaye da ngaa déglu bu baax Omar yàlla dafa dogaloon ñun ñuy baykat. yàkkan allo. yàkkan léegi ñuy baykat ak sàmm ñu ne ñoom ñaar ñoo bokk àll bi. waaw xam sàmm yoo xam ne fañ dëkkee fañ da jógee ñëw si yeneen dëkki Saalum bi di sàmm si ngir ñàkk ñax. waaw ngir seen jur gi ñàkk luñ lekk. waaw xam rab yoo xam ne fa nekk si àll bi. ñu fekk leen si àll bi. waaw ba pare danañ toroxal da leen rey. ma xamoon gis-gis boo xam ne gisoon naa ko. waaw ma xamoon xalaat boo xam ne gisoon naa ko. waaw allo. maanaam dégg nga waaw kay waaye yaa ma dégg. léegi ma xalaatoon ne. waaw maanaam gox bu ne. waaw gox bu ne. waaw maanaam nañ seet. waaw maanaam xam nga dëkk Saalum ni ñu dëkkee da ngaa gis benn dëkk. waxal rek moom dëkk Saalum ni ñu dëkkee xam naa ko waxal rek waxal rek waaw xam nga dëkk Saalum ni ñu dëkkee da ngaa gis benn tund lu mat fanweeri dëkk nekk fa. loolu du dëgg. waaw Omar damaa déglu nag Omar. du dëgg waxoo dëgg li nga wax du dëgg man xam-xam laay wax man li may wax. waxoo xam-xam yow li waxoo xam-xam maanaam ngeen mal saay-saay nga amee rek fa nga yoxoo man waaye doo ba ngeen mal saay-saay nga amee. waaw damaa déglu léegi nag li ma xalaatoon mooy. waaw gox bu ne dëkk yu dend. ñu xool kenn ku nekk dëkk bu ne génne lu mat 5 hectares. waaw su ko defee ñu boolante ko dëkk bu ne gox bu ne war naa mën a génne 20 hectares wala 1 hectare. waaw su ko defee ñu defee ko benn côté ñu xamul ñu joxee leen fële. su ko defee yeneen jur gi nga xam ne yeneen dëkk yu amul lu lekk dañ mën defi sàmmee si. su ko defee yeneen rab yi nga xam ne ñoo nekk foofu. dafay laaj lu man ay hectares ñu xaajale ko dafa leen ci tool ñoom ñu féetee ko. ma xalaat ne ndax ray ji métti na ak jur gi ñàkk a lekk ji ma ne noonu laa ko andi waxtaan ak samay nit ak ñoo xam ne yaakaar nañ ma si wàllum mbay ak solution. lii la waa yow lan mooy sa xalaat yow. sama xalaat mooy. waaw. maanaam sa kañaan gi nga nekkoon ca jogut déglu man wax maanaam non déglu non da nga ma déglu ma waaw la nga newoon ca waa déglu rek déglu ma la nga newoon ca nga jogut kañaan gi mbon gi nga nekkoon ca nga jogut Kéba Diagne képp foo xam ne nii Saalum la dëkk bu ne am na foo xam ne nii dañ koy bàyyi jàtti am na ñoo xam ne nii buñ bàyyi allo waaw